waaw Aliou baa ngi noonu waaye sëb la ndeysaan dox si diggante Caatu Guy gi ak Bébé Njambur ndeysaan arbitre bi sëb la na génn seen diggante Bébé Njambur moo féete ndeyjoor ndeysaan waaye Caatu Guy gi moom ngeen di jaakaar loolu noonu arbitre bi sifle na ndeysaan génn seen diggante Bébé Njambur mi ngi dox ci kawam diggante Bébé Njambur ak Caatu Guy gi ndeysaan cem combat bi ndeysaan ngeen am noonu ndeysaan waaye di wax moment boobu noonu Pambaay bu Cees a ngi tuus ñu dañ fa bàyyi tuus ba ndeysaan daw ñëw jël combat bi diggante Pambaay Ablaye Diop ndeysaan ñooy grand combat bi waaye yéen nga am Bébé Guy gi ci biir géew bi ak Caatu Guy gi ñoom ñaar ñi ngi dégloonte rek booba léegi ndeysaan arbitre bi nee na bëre leen waa arbitre bi la waa ndeysaan génn seen diggante Bébé Guy gi Bébé Guy gi ak Bébé Njambur ak Caatu Guy gi ndeysaan Bébé Njambur moo leen wan ginnaaw Bébé Njambur sànni na léegi benn góos waaye ndeysaan diggante Bébé Njambur Caatu Guy gi ndeysaan Bébé Njambur sànni na léegi attention jàppante na ñoom ñaar roofante na ndeysaan Bébé Njambur ak attention Bébé Njambur ak Caatu Guy gi Guy gi mu ngi ut ngembu ndeysaan am na benn ngembu attention waaye Bébé Njambur mi ngi rasu ndeysaan Bébé Njambur mi ngi rasu pour génn ci takk gi nga takk te Caatu Guy gi da koo bëgg a takk ndeysaan Caatu Guy gi moo ngem lu zone li Caatu Guy gi ngay buut bu mu génn saako yi ndeysaan attention Bébé Njambur Caatu Guy gi ndeysaan ñaari mbër yaa ngi bëre dañoo jàppante rek dañoo jàppante ju buuxante fee mu teg loxo bi action mënoon na faa commencé mënoon na koo xëcc taf wala mu waaw action baa ngi déggal loolu gis nga ma ngay door jël na décidé fee ne su xëccoon fi mu teg loxo bi dafa baax da ngay jéem a xëcc ka peese xool ba xam lan nga fay fekk mais xale bëri wuñu dañuy jàpp rek taxaw ndeysaan waaye lii du neexalul làmb ji waay ndeysaan Bébé Njambur ak Caatu Guy gi ndeysaan dañuy jàppante rek déglu te ndeysaan ñoom ñaari mbër yëpp laabu calcul la moo tax attention la ilaha illallah wax naa la ko da ko doon togg bam ñoree waaw moom lan lay def nii ba xam yaa ngi may gis xale yi ñoo mënul bëre dañu war a jàngi bëre jëli bu rëy la ko daan oh Bébé Njambur ndeysaan Pambaay ndeysaan man dama fa bàyyi tuus ba ndeysaan ndax combat bi ma gënoon a ñor
ndeysaan waaye lu Caatu Guy gi ndeysaan lamb nii la ndeysaan di encourager Bébé Ndiambour ndeysaan di féliciter Caatu Guy gi maa mën a bëre dama jaamu gën jàppale mbër laa bëgg a doon barki alxuraan dama bëgg a doon mbër dañ ma jàppale billaay wallaay dama bëgg a doon mbër doon mbër nañ ma jàppale billaay wallaay waaye li nekk fii ëpp na lii billaay wallaay barki alxuraan li nekk sam boobu xajul fii billaay wallaay waaye billaay waaye billaay déglu conseil rek lépp kontaan naa si victoire bi billaay wallaay lépp sam waa koñ la di sant ñëpp billaay maa ngi sant ñëpp di ko jaale sama rakk jooju muy Fallou yee ki may toog a cubukaay papaam daa gaañu ma koy jaale waalo yëpp maa leen di jaale suñ papa jooju ñu bokk laa bi dafa métti si man billaay wallaay oh